antaqomu la misaasa danga naan bu ma kenn laal maanaam du koy móol di ko ñaanal alkande mais mënul ci moom dara. d'accord Moussa Samiri romb ko faa ngi dem. kon waa bànni Israël la bokkoon ci benn giir bu ñuy jaamu nag. donc ñoom noonu lañ continuer ci kaw suuf ba ci guerre mondiale bi ñëw. bi ñu ñëwee nag ba si millénaire bi. guerre mondiale bi am. Hitler ni fokk dafay rey waa bànni Israël ba ñu jeex ci kaw suuf si. parce que nee na de tant que israéliens ñi ngi nekk ci kaw suuf si du jag moom Hitler loolu la gëm. dafa leen bëggoon jeexal. dafa leen bëggoon jeexal kenn xamul nag lan moo tax. barke benn waaye nee na ma waa Hitler est-ce que nekkul ni yàllaa ko yabalul ma ne ko j'en sais rien waaye yàlla dana jëlub saay-saay fénk ko ci kaw yeneen i saay-saay. dëgg la nee na bu ma dul woon def loolu nee na kon seen jàkka yeeg seen église yeeg seen synagogue yi dana mujj màbb. waaw danañ ko màbb. waaw loolu dëgg la saay-saay bu am doole yàlla di jël beneen saay-saay bu am doole wéer ko ci kaw. ma ne ko nag xaw ma nag ba xam Hitler lu mu doon waaye xam naa ne moom mission boobu li tax mu nekk ci xol bi mu attan ko di leen dugal ci ay chambre à gaz yi par milliers lay massacrer comme kuy rey ay bëy. allahu akbar mu ne te tant que israélien ñu ngi ci kaw suuf si du jag loolu la wax du baax mukk. kon moom li mu bëggoon mooy jeexal leen ci jeexal leen tàkk ci kaw suuf moom dafa jàpp ni foog ñu jeexal leen tàkk ci kaw suuf pour àddina bi baax loolu la gëm. ci lañ commencé nag israéliens yi daw ñu nekkoon Allemagne génn daw fu ñu xam jëm fu ñu mën a rëcc lañ ca massacré ñu dispersé wu partout dans le monde. tasaaroo bi guerre mondiale bi jeexee ci la Ben Gurion boobu mi ngi nekkoon aux États-Unis fa la doon nëbbatu fa mais après mu dem approcher les Anglais parce que boobu l'Empire britannique boobu ñoo contrôlé woon Palestine y avait les militaires anglais en Palestine suuf Palestine boobu ñoo fa nekkoon. mais comme boobu ñoom fekk ne yàgg nañu di ut suuf bu ñu dëkk. ñi ngi naan ñun fan la ñu war a mën a dëkk parce que dañoo tas ci àddina bi dëkk ñu fenn. Theodore Herzl moo nekkoon dirigeant wu les conseils juifs moom dafa bëggoon ñu créer benn état juif en Argentine. Argentine la ñu ko bëggoon def. Israël fa la waroon nekk foofu la ñu bëggoon yóbbu Israël. d'accord sottiwul ñu essayé Ouganda en Afrique. sottiwul ñun est-ce que duñ ko indi en Ouganda mais Théodore réussirul ñaar yooyu yëpp mais nag Ben Gurion moo ko réussir à travers les Anglais. parce que ci anglais la ñëw ni leen il faut que ñu jox ñu benn partie ci Palestine ñun ñu am suuf ñu am état juif. xam ni lii ñoo ko moom. ñu xam ni fii ñoo ko moom. anglais yi dem Nations Unies dajaloo ñu yóbbu fa cas bi cooba ñu diviser Palestine. ma ne ko nañ ci waxtaan benn yoon rek te pause de après ñu ñëwaat ci li ñu war a waxtaane mooy li nekk actualité mooy diggante Israël ak Palestine xam ngeen ñu dañoo judd rek gis leen ñuy xeex. di xëccoo wàllu suuf. judd fekk ñuy xeex boobaak léegi ay bakkan yu bare bari tëdd nañ ci kenn ku ne yaa ngi koy jàngante ni nga ko déggee ak ni nga ko yaakaaree. léegi nag moom professeur Madiama Fall laa bëgg mu indi ñu ci leeral. Israël ci boppam diggante ak Palestine lu ko waral. waaye Israël fan la cosaanoo fuy ci seen cosaan. ndax bande de Gaza bi ñuy xëccoo. muy wàllum suuf googule. lan moo daal moo waral coow li. ak ñoom seen cosaan fan la. ndax waa Palestine ñoo moom bande de Gaza bi. wala ndax dañ leen hébergé woon nu mu demee lu daal la bëgg ñu ubbee ko waxtaan insha allahu taala. baarakallahu Hadj Ndiaga macha allahu question bi laaj bu yàgg laaj bu yaatu laaj boo xam ne bari na ñu mu jaaxal conflit boo xam ne c'est des millénaires bu la neex nga wax loolu en tout cas au moins depuis 1948 ba léegi ñu ngi ci conflit boobu. mooy li nga xam ne moo gën a feeñ ci ginnaaw après guerre mondiale mais bien avant Israël musul jóg ci xeex lan moo waral loolu d'abord suuf bi ñuy xëccoo suufas kan la Israël ñooy ñan Palestine ku ne xam ne foofu lañ mës a rek ci Palestine amuñu beneen réew Palestine pour nga dox ba gis palestinien ci beneen réew sax bariwul. dafay jafe nga dox ci suuf gis bi ñun la ñi France nga fekk fay ay palestiniens wala nga dem Amérique. ñu réew lañ fa ñu raar lañ fay doon duñ fa bare. doo ñëw Afrique ba ñu la kii Palestine la dëkk lu néew la lu raar a raar la bariwuñ. ñoom xamuñu feneen suuf boobu lañ mës a dëkk seen depuis des générations des millénaires foofu lañ mës a cosaanoon mais Israël moom lan moo tax mu dëkk foofu ni foofu suufam la xam nga Israël mooy l'histoire de la vie. Israël mooy histoire u àddina. Israël mooy histoire prophétie. maanaam mu yonent yi seen histoire yëpp dafa jaar ci biir Israël. xanaa kon yonent yëpp ci ñoom lañ bokk seen giir lañ bokk. waaw bu la neexee nga ni 80% ci yonent yëpp. ñoom seen ci waa bànni Israël lañ bokk. loolu tamit yàlla moo leen ko defal. wax dëgg yàlla
ndax kañ la bànni Israël existé Israël kañ la am waxuma suuf si mais nit ki ci boppam. waaw parce que Israël du suuf nit la nit ki kañ la am lan moo tax ñu ne bërëb bii mooy seen suuf xam nga Israël mu ngi jóge ci baatu Isaaqa dina wax ñu ne Isaaqa mooy Israël am ñu ne déedéet Yanqub ba tey dinañ ko wax Israël bu ne histoire bi ñi dañuy Isaaqa Israël la ñu ne Yanqub moom mooy Israël bu yàlla naan bànni Israël njabootuk Yanqub la am ñu ne déedéet boo demee ci nasaraan yi ak ci le nouveau et l'ancien testament ñoom ils considèrent Isaaqa comme Israël moom mooy ki nga xam ni mooy njabootu mooy bàyyi waa bànni Israël ndax yonent yàlla Ibrahim bi ko yàlla maye Ismaïl ak Isaaqa moo jur Yanqub kon exclurel Ibrahim du israélien ndax yàlla àtte na ko ba noppi Ibrahim yonent yàlla Ibrahim yàlla nee na leen moom du yahood du nasaraan te nasaraan yi pële nga fa ngay mën a boole yahood yi du yahood du nasaraan mooy Nazareth mooy dëkk boobu ci Palestine wala boog ci Israël wala boog ci Canaan parce que fan mooy Canaan problème la donc Isaaqa mi ngi dëkkoon Canaan bu ñu nee bànni Israël njabootu Israël mooy njabootu Isaaqa wala boog njabootu Yanqub en tout cas mooy bi gën a wér parce que Isaaqa xëy na yëg ci kaw mais Yanqub ci lañ commencé vraiment ni ñii ñooy njabootu Israël ñii ñooy njabootu Yanqub. ci lañ commencé di leen identifier. di leen identifier merci. ok ñu mën ni ñu ngi nii kon njabootu Yanqub la kon léegi yi ngeen ci koy yëkkati mooy Yanqub fan la dëkkoon ndax bu fekkee ne xëy na ñoom dañoo am suuf kon xëy na fi yooyu Yanqub dëkkoon mooy seen suuf mais Yanqub bi lay wax ni la Kanaan la dëkkoon mais boo nee fan mooy Kanaan. ci jamono boobu ñoom fu ñu doon wax Kanaan. Kanaan dafa boole woon Irak Palestine Jordanie sud de Liban ak Israël loolu yëpp dafa nekkoon Kanaan muy ardul Ijaaz boobu. donc fan lañ ci situé wu woon ci jamono boobu mun loo ko xam. di benn partie ci Irak la ndax Irak lañ dëkkoon parce que yonent yàlla Ibrahim Irak la gënoon nekk. donte ne jordanien la d'origine Jordanie. syrien mooy d'origine am. maamu Ibrahim cosaanu Ibrahim Syrie la Syrie. Ibrahim du juif du nasaraan syrien la. ok parce que ay baayam ay maamam ñu ngi jóge woon Syrie benn colonie syrien ñoo ñëwoon ci benn village bu ndaw bu ñuy wax Our au Mésopotamie. Ibrahim foofu la juddoo Our benn village bu ndaw la bu nekkoon ci tefes gi ci wetu dex gi fu ñuy wax au Mésopotamie entre deux eaux. donc yonent yàlla Ibrahim foofu la cosaanoo yonent yàlla Ibrahim moom nag moo am Ismaïl ak Isaaqa jur Yanqub. kon donc Yanqub léegi moom fu mu dëkkoon ndax Irak la nekkoon wala Palestine la nekkoon wala Israël la nekkoon wala Syrie la nekkoon wala Jordanie la nekkoon wala Iran la nekkoon ça c'est autre chose. kon mënuñu ko identifier waaye li am téwéeru daal mooy bi yàlla defee yonent yàlla Yuusuf gane àddina bokk ci bànni Israël mu nekk premier lot de personnes bi nga xam ne ñoom ñooy bànni Israël. ndax yonent yàlla Yanqub yàlla mayoon na ko fukki doom ak benn. ñëpp am ay soxna. am ay doom. ba seeni doom am ay doom mbooloo moom ñooy tudd bànni Israël. d'accord ñooñu nag bi yonent yàlla Yuusuf demee Égypte wér na ni yonent yàlla Yuusuf Égypte la loolu kenn wérantu ko. bi ñu ko jàppee jaay ko Égypte lañ ko jaay. bi mu demee Égypte nekk fa ba yàlla def mu nekk fa premier ministre yor pouvoir bu mag bi mu yoree. récupéré waat famille am ni bàyyam damaa bëgg yéen ñépp ngeen ñëw Égypte tey am naa fi nguur am naa fi pouvoir am naa fi doole ma mettre leen à l'aise. d'accord famille ba yëpp ñëw fekk si ko Égypte gental seen suuf fa ñu dëkkoon. dañ koo gental nañu kenn newatu fa kenn nekkatu fa donc il faut kon nga loolu tamit leer. gental nañu suuf boobu ñoom ñëpp ànd dem. fële nga xamante ne si mooy Égypte. di Afrique ñu ñëw Afrique. bi ñu ñëwee foofu yonent yàlla Yuusuf daf tabaxal leen fa ay appartement ay cité yoo xam ne ñoom ñoo fa dëkk ñu dëkk ci ay cité yu rafet. nekk à l'aise ñu am lu ñu leen di jox. ñuy dund amuñu benn souci amuñu benn problème nekk ay bourgeois nekk ay patron bani Israël bi ñu demee ba yonent yàlla Yuusuf génn àddina ba yeneen génération ñëw beneen génération ñëw après plusieurs centaines d'années ci la ñëw nag benn Firawna boo xam ne c'est un raciste buggul waa bani Israël mu nangu privilège yi ñu amoon yépp ñu génn ci cité yooyu ñu dem créer ay bidonville dëkk fa ñoom waa bani Israël maanaam ñu dem dëkki léegi ca banlieue ba wala boog ca foo xam ne daal ay bidonville daal yu créé en tout cas génn nañu ville bi daal génn nañ ville bi génn nañ ci résidence de luxe yu ñu nekkoon dem dëkk ci ay bidonville parce que yorutuñu dara amatuñ benn moyen tàmmuñu liggéey parce que daaw ñu liggéey dañu aju woon rek bi fa Yuusuf di nekk ñu leen di defal seen lépp léegi nag xamuñu fu ñuy def ñuy taqale donc ñii di taxan mat di jaay ñii di liggéey ay mbindaan yooyu la ñuy def
ñu nekk ñu suufee jamono di dox ba yàlla benn njabarkat wax Firawna ni ko xale bi nar a daaneel sa nguur ci waa bànni Israël gii lay juddoo ci la Firawna commencé massacre yooyu nga xam ne def na ko ba rey ci ñoom am na ñu wax ne rey na ci fukki junniy liir ak ñaar ci waa bànni Israël dem na ba mujj gi ñoom mënutu ñoom ay mbindaan parce que kenn juddootul daanaka ci ñoom ku judd Firawna rey ba yàlla def li ci xew-xew ci yonent yàlla Moussa gane àddina xam ngeen histoire bi ni mu demee bi mu ganee àddina moom yonent yàlla Moussa yàlla def mu jaar fi mu jaar ak Firawna parce que loolu bu ñu ci bëggee dugg dafay jël temps te loolu dinañ ci egg ci biir histoire yi mu jaar fi mu jaar ak Firawna ci la demee ba yàlla ni ko génnal nga ànd ak bànni Israël nga dem ci seen suufu cosaanu maam. fa ngeen jóge woon léegi nag. kon Moussa bi muy xar géej gi dafa boobu mooy bi mu jógee. Égypte war a delluwaat seen cosaan. wala delluwaat seen cosaan. moo waral mu xar géej gi. moo waral mu xaj géej gi pour mën a traverser. mer Rouge bi. pour mën a dem ci beneen partie ba la nga xamante ni si moo dugg ci côté fi nga xamante ni mooy. Asie bi. dafay jógee Afrique dem Asie. Asie d'accord. dafay jógee Afrique dem Asie. mais na nga bàyyi xel ni tamit ñooñu fa juddoo ñooñu waa ñoo xam bànni Israël. xamuñu fi Israël nekk. seen téeméeru maam seen maam yu maam moo fa jóge woon. ñoo koy xam ñoom dañ koy dégg rek. d'accord ñu naan la ñun nga dëkkuñu fii ñun ñoo ngi dëkk Kanaan lañ dëkk ñun fii dañu dëkkuñu fii. mi ngi mel ni ñu nekk ay gànjol ci sunuy maam. waaw kay jóge woon gànjol comme ni sama maam Alaaji Rawaan daan wax ni. waaw daan bu yëkkatee doomu gerte ni ki gerte moom moo tasaare samay mbokk ndax boo demee Saalum fekk fa gànjol. wallaay boo ñëwee Waalo fekk fa gànjol bu ñëwee Bawol. exactement kon loolu moo ko waral topp suuf su neex. exactement xam nga tey jii noonu la mel. bu amoon ay Guinéen yu jóge Guinée ñëw Sénégal nekk fi ba am fi ay doom seen doom yooyu am ay doom seen sët yooyu am ay sët seen sëtaat yooyu amaat ay sët musuñu dem Guinée xamuñu Guinée nekk xamuñu Guinée Sénégal la ñuy xam waaw dañu koy dégg rek seen maam ñun Guinée lañ jógee dëkk ñu fii ñun Guinée lañ jógee loolu rek lañ ci xam bu ñu nee Guinée fan la ñu leen boor bi la penku gi la wala ci sowwu gi la d'accord da ngay jaar nii da ngay jéggi dex gi foofu mooy boo jéggee dexu Gàmbi gi jaar nii jaar na la dem Guinée loolu rek lañ ci xam d'accord léegi nag tey nag ñu war a ñibbi ci suuf boobu nga xam ne xamuñu ko parce que fii Firawna sonal na leen da leen di massacrer fas na yéen rey leen ba ñu jeex tàkk ñu ne kon nañu daw génn fii dellu ci suñu suufu cosaanu maam d'accord dina compliqué nag ok mais bi ñu génnee foofu bàkkaar yi ñu defaat ci dem jëlaat nag wa def ko xërëm di ko jaamu te Moussa Samirin jaamu la woon d'accord tax yàlla alagaat leen gëlëmal leen ñu eere 40 ans 40 ans yooyu boo ko defoon par millénaire dafay nekk 4000 ans parce que booba ak léegi ça fait 4000 ans. d'accord ñeenti junniy at la ñeenti junniy at yoo xam ni amuñu suuf dañuy wër ci àddina bi. dañuy wëndeelu rek moo tax bànni Israël foo dem fekk fa israélien ci kaw suuf si boo demee les juifs de France les juifs d'Allemagne les juifs d'États-Unis les juifs de en Afrique partout les falachas nga xam mooy les juifs noirs. dañoo tas ci àddina bi ñoo tas ci àddina bi boobu bu ñu dox bu mu yàgg rek ñenn dañuy jëkk rek toog benn dëkk. mais comme yàlla dafa leen defal wërsëg dafa leen a barkeelal seen wërsëg dafa leen a favoriser bokk pour ne pas dire barkeelal dafa leen a favoriser tax ba lu ñu wundu rek lu ñu upp rek mu dox réew mu ñu nekk dañuy dem ba économie réew ma ñoo koy yore ñoom waa bànni Israël dafay dem ba réew mu ñu yekk rek dafay dem ba économie réew ma daanaka ñoom ñoo koy téye ci sax commerce day dox seen mbir dafay dox parce que loolu lu leen yàlla defal la ba pare moo tax bu yàlla di wax ni man yàlla maa favoriser maa tànn maa jox waa bànni Israël li ma leen jox nit ñi léeg-léeg da ngay dégg ñu lay wax naan la non ca jamono booba mais en réalité du ca jamono boobu ci jamono yëpp la dëgg la moo tax ñu naan yaa bànni Israël fàttaliku leen xéew li nga xam ne man defal naa leen ko man yàlla maa leen tànn ci biir xeet yëpp favoriser leen léegi nag boo déggee gars yi bu ñu koy firi dañ naan ca jamono booba non jaru ko ci jamono yëpp la wax dëgg yàlla xam nga nit ki moom ak loo ko noonu lu mu bon bu mu teree li mu baax li mu am nga nangul ko nga nangul ko ni li moom yàlla ko koy baaxee wallaahi nangul ko ni lii kat dëgg-dëgg da koo am moom lu ko yàlla xëyree la uskuro nixmati lati fàttali ko leen xéewal li leen yàlla defal ni mu leen favoriser ci kaw àddina bi loolu ñàkkuñu ko ba faaw moo tax toujours fu ñu nekk ci àddina bi ak lu ñu leen tas dañuy développé waat Israël réew su ndaw la mën nga ni amuñu benn ressource lu dul gaz bu ñuy wax peut-être naan am nañ ko depuis bon xawma gaz mais amuñu benn ressource ils ne font que 9 millions de personnes lañu 9 millions de personnes kese lañu Israël bariwuñu tuuti lañu 9 millions de personnes kese lañu mais seen budget ak budget Sénégal 15 millions de personnes lañu budget Sénégal mi ngi egg defe naa ni ay 7000 milliards xam nga quelque chose comme ça boo ko jëloon en dollar dafay nekk ay
9 milliards de dollars. Mais bu budget Israël 139 milliards de dollars la. te 9 millions de personnes ñun 15 millions de personnes lañ 9 milliards de dollars mooy suñu budget ñoom 139 milliards de dollars. mais lan moo waral lu waral distance kii boobu. richesse boobu. waaw parce que économie mondiale bi yëpp ñoom ñoo ko contrôler à travers les spiritualités à travers la franc-maçonnerie à travers contrôle yi ñu contrôler àddina bi ci diine lañ ko def foofu ma diine islam. et ci seen diine ci mystique la. ci créer ay kuréel loolu dafa yàgg. parce que ban Israël ñu ngi jëlee seen xam-xam bi yonent yàlla Souleymane nekk Palestine parce que yonent yàlla Souleymane tamit ci waa ban Israël la bokk. te it mi ngi dëkkoon nag Palestine nag xam nga tamit. Palestine la dëkkoon. Palestine la dëkkoon moo tabax Jérusalem kan moo tabax Baytul Muqaddas. yonent yàlla Souleymane. donc il faut du tere du firiwul ni ñoom dañoo moom suuf soosu moomuñu fi mais yàgg nañ fa quand même il faut le reconnaître. il faut que ñu nangu ni tamit ban Israël yàgg nañ fa. parce que yonent yàlla Souleymane fa la nekkoon mais yonent yàlla Souleymane ñoom waa ban Israël ba ñu fay ñëw dañ faa fekk ay yeneen i nit muy waa Palestine nekkoon ay naar yoo xam seen source seen origine ay Syrie la ak ay Jordanie. d'accord mais nekkuñu ay juif ban Israël noonu lañ ñëwee bi yonent yàlla Souleymane ñëwee yonent yàlla Daouda yonent yàlla Souleymane ñooñu ñëpp seen i maam lañu yonent yàlla Daouda mi ngi woon Palestine. soriwul woon foofu. yonent yàlla Souleymane mi ngi woon foofu. parce que yonent yëpp ci ñoom la ñu jógee. bi yonent yàlla Souleymane ñëwee ci lañ jëlee xam-xam yi ñu am. muy xam-xamu mystique bi ñu yoree. ndax yonent yëpp ci ñoom la ñu wàcc téere yëpp ci ñoom la jaar daanaka. donc am nañu xam-xam xam nañu téere am nañu connaissance mystique am nañu connaissance su xam-xamu technologie. te boolu bokkut ak li nga xam ne jëlee nañ ko ci jinne yi nga xam ne ñoo àndoon ak Souleymane. ndax jinne boobu nga xam ne moo jëloon jaaro Souleymane ñu koy wax Zajjaar. moo jëloon jaaro bi Souleymane daan takk ba tax mu am pouvoir bi yonent yàlla Souleymane amoon xam nga yonent yàlla Souleymane mosoo dégg ñu la Jibril dikk ni yonent yàlla Souleymane. waaw mosoo ko dégg. mosoo ko dégg mosoo dégg ñu la Souleymane neen dafa gént. Souleymane xikma bi mu doon demee lim xam-xam bi mu doon demee jaaro lay takk. kon pouvoir bi ci jaaro bi la ci jaaro bi la nekkoon bu ko takkee lépp lay xam. loolu la yàlla di wax ni du ma wax ak aji dee maa kaana li basharin an yukallimahu llahu ila waxyan mooy jaaro bi. aw min wara xijaab mooy kiy gént aw yusra rasul mooy jibril mu dikk ni la sa borom neen. dëgg la donc ñetti buntu yooyu la yàlla di waxee. kon maa ngi doog a dégg kon li tax ñu wax xaatimu Souleymane. effectivement. waaw mooy juróom-ñaari buntam yooyu nga xam ni gars yi dañ ciy def yu yéeme ci xaatimu Souleymane boobu macha allah. bu la neexee da nga naan yonent yëpp ci àddina Souleymane moo ci gën a mystique. Souleymane dafa mystiquoon. ah bon xam moo ko peroon pouvoir bi tax mu mën a contrôler ay jinne ki nit ak rab ak gaynde am armée rab. armée gaynde yi taxaw armée ñay yi armée fas yi armée jaan yi. lépp di dox ci ndigalam. lépp di dox ci ndigalam armée jinne yi taxaw armée nit ñi soog a taxaw. bu jinne waxee mu xam ko bu picc sabee mu xam li mu wax bu mbaam ñaaxee mu xam li mu wax bu fas ñaxelee Souleymane xam na li mu wax xorondoom bi ci biir paxam bu waxee Souleymane dégg na ko xam ne li mu wax. allahu akbar. yàlla mën a maye. wallaahi lépp nag mi ngi nekk ci benn jaaro bu muy takk. jaaro bi bu du dugg wanag bu daan dugg ci wanag moom Souleymane daf koy dénk benn jigéen bu ñuy wax jaraadata. moo koy téye bu Souleymane génnee mu jox ko benn bis mu def ko benn jinne ñëw jël bu tudd Zajjaar ñëw jël melokaanu Souleymane teg ñëw taxaw ni soxna si jox ma jaaro bi soxna si yëkkati jaaro bi jox ko mu takk ko moom Zajjaar dem toog ci trône Souleymane génne soxna si indi jaaro bi mu ne ko Souleymane ñëw ne ba ma jox ko. est-ce que te xam na ni moom fi mu ne nii amatul benn pouvoir léegi maa ngi moom a yem. xamatul dara bu fa demee di wax sax bu deful naa ko ñu rey ko ñu daal di koy bu daal di génn teggee noonu topp àll bi dox dem ba ci dex toog fa ku ñiy xëcc ci jën bu ñëwee mu xëccale leen bu ñu paree ñu may ko ñetti jën mu jaay benn saraxe benn lekk benn bi loolu la féetewoo toog jàpp njàmburam. Zajjaar dem toog ci suróolu Souleymane di àtte lu Souleymane baaxaloon mu bonal lu Souleymane bonaloon mu baaxal lu xaraamoon mu daganal. lu daganoon mu xaraamal. ba nit ñi Souleymane mii dafa soppeeku Souleymane léegi ab yéefar Souleymane léegi dafa weddi yàlla parce que yi muy def nii Souleymane léegi dafa weddi yàlla. am benn jinne bu wax Xaasif ibnu Balqiya ni ko góor gi kii toog ci trône bi du Souleymane de. mu ni ko lan mu ni ko kii benn jinne la bu tudd Zajjaar. góor gi dem jël seen pëtaan tëggee seen téere mi ngi mel ni rek nga woo gaa yi ñu ñëw rek teg kaamil seen kanam commencé yaasin wal quraanil hakiim yi nekk la di jàng ci kanamam. jinne ji mënut la toog fi mu toog ci sées bi muy ñuuti góor gi dafa bari xam-xam. muy góor googu nga xam ne mooy Xaasif ibnu Balqiya. jinne ji ni bërët moom kii ni fër dem
jël jaaro bi dem ba ci digg géej gi mu sànni ko fa dem toog dem yoonam. Souleymane toog di xëccale gars yi ñu may ko ñetti jën mu jaay benn saraxe benn xotti benn biir bi pour togg ko gis ci jaaro mu jël jaaro ba takk lépp ñëwaat ci moom. mu dellu si waat ci turanam. bi mu delee ñu ni ko Zajjaar la mu jàpp Zajjaar moom léegi nag jinne jooju loolu histoire boobu moom la yàlla di défendre Souleymane naan wa tabaxu maa tatlu shayatinu ala mulki Souleymane. waaye wa maa kafara Souleymane. walaakinna shayatina kafaru ñoom la. yuallimuna naas sihra. gis nga de yuallimuna naas sihra. ñoom ñoo xamal gars yi njabar. ok waaw unzila alal malakayni bi Baabila Haaruuta wa Maaruuta. parce que ñoom ñoo amoon connaissance yooyu. mystique boobu. léegi nag jinne yi ñu doon àndal yi ñu doon associé ak nit yi ñu doon àndal ci xam ne gëmuñu woon Souleymane ak jinne yi nga xam ne gëmuñu woon Souleymane ñoo créé benn kuréel après di waxtaan ci seen biir di échanger am ay connaissances mystiques. d'accord moo tax maçon yi am ay connaissances mystiques franc-maçon yi. ci à partir de base boobu mooy base bi nga xam ne moo jur toute la franc-maçonnerie. kon lii di franc-maçon kon ci giiru Israël ci la génne ñoom la ci depuis ci période yoonu si yàlla Souleymane lañ commencé organiser wu. kon franc-maçon yàgg na fi. moo mag ñëpp moo mag sax Adama. ah bon waaye. loolu dinañ ci ñëw beneen jamono. laa hawla wala quwwata loolu dinañ ci ñëw beneen jamono. maanaam culte bi ñu yore. jaani yi fi doon dund avant Adama te maami Iblis ñoo ko yoroon moo tax mu jox leen ay turi maamam moom Iblis ay turi maamam Isis. Osiris. ñu ngi koy tuddee ay dieux c'est des dieux antiques des dieux venus des étoiles dañ naan le premier pharaon d'Égypte fii Osiris c'est un dieu venu des étoiles maanaam le premier pharaon d'Égypte Osiris la. benn yàlla lu jógewoon ci biddéew bi en réalité jinne yu dëkk ñu woon dans les espaces sur terre lañ ko mais dañu amoon capacité voyager dans l'espace di dellu si. moo tax gars yi dañu gisee dañu gis ne ñi dañu jàpp ne ñi ay extraterrestres lañ mais fii lañ dëkkoon sur la planète Terre bien que ni amoon na yeneen jinne yu dëkkul ci kaw suuf mooy jinne yi nga xamante ni si lu jiitu aadama lu jiitu jant bi tàkk ñi ngi dëkk ci yeneen planète lu jiitu suñu jant bi tàkk mooy Oris ak Osiris moom la ñuy wax Oris boobu mooy Aris. d'accord mooy Aris bi aadama tuddee woon doom jëdee. moom la ñuy wax Oris. Isis mooy Liisa mooy yaayu Iblis. ibnu Liisa ibnu Liisa doomu Liisa. moom la ñuy wax Isis moom nga gis ñu def ko noonu ci dollar. léegi moom nag bi ñu fa jógee ñoom ñoo ñu organisé wu ñoom la ñuy tuddee moom nga gis yàlla di wax ni wa kazaalika ja'alnaa li kulli nabiyyin aduwwan shayaatiin ins wal jinn yuuxi ba'duhum ilaa ba'din zuxrufal qawli ghuruur maanaam ñoom ñooy waxtaani seen biir. mooy nag kuréel googu nga xam ne ay nit ak jinne ko composé. d'accord mooy shayatul ins wala shayatul jinn. shayatul jinn ak shayatul ins. ñoom ñoo associé wu. ñoom ñoo formé kuréel yooyu. ñooñu nag ci lañ intégré nit ñu bare di leen ci dugal. ba créé loolu ba tax ba mujj gi dëkk yëpp dans le monde bu ñu fa demee dañuy minorité la ñu doon ñu néew lañu ñu tuuti lañu mais dañuy riche te dañuy fexe ba gëmloo ni la boo àndeek ñoom mën nañ la fal parce que am nañ ay moyens ñu investir seen xaalis defal la ay formule mystique defal la ay ñaan sangat la maanaam nga dem falu nekk buur. ñu am ci yow contrôle mën a contrôler réew moom. boo gisee ñoo ne Israël a contrôler àddina bi loolu rek a tax parce que Israël juróom-benn nit lañu mais terewul parce que fexe nañu ba réew mu nekk ña koy yor ñoom ñoo lay contrôler ñoo yor alal ji ñooy fal ñooy folli. boo demee Amérique ñoom la lobby juif ya fa nekk boo demee France lobby juif ya fa nekk boo demee Allemagne lobby juif ya ñooy fal ñooy folli. d'accord richesse bi ñoo ko yor économie bi ñoo ko yor loolu yàlla moo leen ko defal kenn mënu ci dara. il faut le reconnaître tout simplement. léegi nag bànni Israël noonu la ñuy ñëwee ni dañuy ñibbi di wëraat suuf boobu gisuñu ko. ñuy taxawaalu di errer pendant 40 ans. ñu tas ba nu yonent yàlla Moussa génnee àddina ci seen biir retrouvé wuñ fan lañ dëkk dem nañ Palestine yàlla sant leen ñu dugg xeex fekk fa ay géants ñu lànk yàlla leen sujjóot leen ñu lànk gis nga ko ñu dem continuer waat tas ci àddina bi. kon ñoom li leen dal ñoo ko teg seen bopp. mais bien sûr ci lañ dëkk parce que yaakaar naa mi ngi tàmbalee ci bi yonent yàlla Moussa demee di déete boromam 40 jours yu ñu fa am ñoom ci lañ topp Moussa Samiri yu. mais bien sûr. is xaala Moussa li xaw mi yaa xaw mi xam nga moom bi mu waxee moom yonent yàlla moom Moussa Samirin moom Moussa Samin bi mu ñëwee defar xërëm bi lañ jële woon ca Firawna ci wurus or yeeg wurus yi moom la ñoo def ko benn nag bi ñu defaree nag ba yeggal moom def ci benn pouvoir waaw kay dafa tibb fi Jibril jaar mu gis ko muy raf-rafi suuf si parce que yow bu fekkee yaa ngi fàttaliku Moussa ma jama doon na ko nekk professeur doon na ko wax ci leçon yi ñu jàll effectivement mooy pouvoir bi mu amoon ba sotti ko ci nag woowule
mu am ruux mel ni kuy dund. exactement. bu fekkee yaa ngi toppaat. wax nga dëgg voilà loolu jaaroon nañ ci jaar nañ ci. ca la leen yàlla banniré nag ñu ànd ak Moussa Samirin dajjal la woon ab dajjal la. Zajjaar bii ma la wax tamit ci Souleymane ab dajjal la woon dajjal yi toujours ñu ngi mas di ñëw. Moussa Samirin boobu moo tax kenn rayu ko. d'accord ba ñuy rey waa bànni Israël ña doon jaamu xërëm ba moom kenn rayu ko. dañ ko fa bàyyi. te moom moo leen jaamuloo moo defar xërëm bi moo def lépp te pourtant kenn rayu ko pourquoi kenn rayu ko. ah mais loolu question loolu gën a laaj. parce que dajjal kenn mënu ko rey. seytaane la. yoon si yàlla Moussa daf ko woo ba mu ñëw mu waxtaan ak moom gentiment. fa maa xat bu ko yaa Saamiru. ndeysaan. mu ne ko non basatu bi maa leen ci bihi fa xabatu xabdatin min asir rasulihi fa nabastuha wa kazalika sawalat li nafsihi maa tey. loolu la ma sàmm bakkan xiital ma def ko ñu ko non gis naa lu gisul kan moo mën a gis loolu fi Jibril jaar lu dul malaaka. seytaane wala ko xam dara walaay. moo tax ko mën a gis. moo tax mu ne ko gis naa lu ñu gisul ñoom maanaam ñoom mënuñu ko gis. li Moussa Samiri gis ñoom mënuñu ko gis. moo tax ab saay day am xam-xam de. yonent yàlla Moussa xam lu muy def da koy móolu. fasab demal dina dikkal bis boo xam ne en taqamu laa misaasa danga naan bu ma kenn laal maanaam du koy móol di ko ñaanal alkande mais mënul ci moom dara. d'accord Moussa Samiri romb ko faa ngi dem. kon waa bànni Israël la bokkoon ci benn giir bu ñuy jaamu nag. donc ñoom noonu lañ continuer ci kaw suuf ba ci guerre mondiale bi ñëw. bi ñu ñëwee nag ba si millénaire bi. guerre mondiale bi am. Hitler ni fokk dafay rey waa bànni Israël ba ñu jeex ci kaw suuf si. parce que nee na de tant que israéliens ñi ngi nekk ci kaw suuf si du jag moom Hitler loolu la gëm. dafa leen bëggoon jeexal. kenn xamul nag lan moo tax. barke benn waaye nee na ma waa Hitler est-ce que nekkul ni yàllaa ko yabaloon. ma ne ko j'en sais rien waaye yàlla dana jëlub saay-saay fénk ko ci kaw yeneen i saay-saay. dëgg la nee na bu ma dul woon def loolu. nee na kon seen jàkka yeeg seen église yeeg seen synagogue yi dana mujj màbb. waaw danañ ko màbb. waaw loolu dëgg la saay-saay bu am doole yàlla di jël beneen saay-saay bu am doole wéer ko ci kaw. ma ne ko nag xaw ma nag ba xam Hitler lu mu doon waaye xam naa ne moom mission boobu li tax mu nekk ci xol bi mu attan ko di leen dugal ci ay chambre à gaz yi par milliers lay massacrer comme kuy rey ay bëy. allahu akbar mu ne te tant que israélien ñu ngi ci kaw suuf si du jag loolu la wax du baax mukk. kon moom li mu bëggoon mooy jeexal leen ci jeexal leen tàkk ci kaw suuf moom dafa jàpp ni foog ñu jeexal leen tàkk ci kaw suuf pour àddina bi baax loolu la gëm. ci lañ commencé nag israéliens yi daw ñu nekkoon Allemagne génn daw fu ñu xam jëm fu ñu mën a rëcc lañ ca massacré ñu dispersé wu partout dans le monde. tasaaroo bi guerre mondiale bi jeexee ci la Ben Gurion boobu mi ngi nekkoon aux États-Unis fa la doon nëbbatu fa mais après mu dem approcher les Anglais parce que boobu l'Empire britannique boobu ñoo contrôlé woon Palestine y avait les militaires anglais en Palestine suuf Palestine boobu ñoo fa nekkoon. mais comme boobu ñoom fekk ne yàgg nañu di ut suuf bu ñu dëkk. ñi ngi naan ñun fan la ñu war a mën a dëkk parce que dañoo tas ci àddina bi dëkk ñu fenn. Theodore Herzl moo nekkoon dirigeant wu les conseils juifs moom dafa bëggoon ñu créer benn état juif en Argentine. Argentine la ñu ko bëggoon def. Israël fa la waroon nekk foofu la ñu bëggoon yóbbu Israël. d'accord sottiwul ñu essayé Ouganda en Afrique. sottiwul ñu est-ce que duñ ko indi en Ouganda mais Théodore réussirul ñaar yooyu yëpp mais nag Ben Gurion moo ko réussir à travers les Anglais. parce que ci anglais la ñëw ni leen il faut que ñu jox ñu benn partie ci Palestine ñun ñu am suuf ñu am état juif. xam ni lii ñoo ko moom. ñu xam ni fii ñoo ko moom. anglais yi dem Nations Unies dajaloo ñu yóbbu fa cas bi cooba ñu diviser Palestine en 3 parties. en 1947 la ñu séddalee Israël Palestine en 3 parties. te li ngay gis ci caay-caay gi séddale gi mooy. dagg nañu Palestine ñetti cër bii mooy Palestine bii mooy Israël bii nag moom mi ngi fi ba ci kanam on verra maanaam Jérusalem. kenn moomu ko. te loolu foofu la ñuy xëccoo yaakaar naa. te Jérusalem ci boppam boo gisee Jérusalem nekk source de conflit loolu gën a tax parce que Jérusalem leeraluñ ko ci dossier yi ni ci Palestine la bokk wala ci Israël la bokk. kon nag defe naa kon su ma déggee li nga bëgg a wax Alaaji mooy Palestine deful amul tort. Israël yi amuñu tort mais ñi séddale ñoo def tort. mais effectivement parce que ñiy séddale Israël ñoo leen contrôlé. ok parce que ñiy séddale Israël ñoo leen di fal ay israéliens yi nekk en Angleterre. ñooy séddale. kon Israël parce que tey jii ñi doon diriger le monde ñoom ils font tous partie de la famille maçonnique c'est tous des francs-maçons te une fois que vous êtes franc-maçon Israël mooy sa kilifa. c'est ça il faut nga xam ne boobaa Israël mënoo leen a dëng. parce que kilifay Israël ñooy kilifay franc-maçonnerie. parce que comme ñoom ñooy àtte. ok
comme que li ma ko mën a wax mooy ki tooñ boobu mooy àtte. ndax ñoom ñooy seeni sëriñ yéen a yor pouvoir bi temporel mais ñoom ñoo yor pouvoir spirituel. ok ñoom ñoo yor ay milliards aussi donc ñoom bu ñu nee politicien bi dañoo bëgg lii lañ bëgg dañ cay taxaw. mais Ben Gurion mi ngi déclaré indépendance état juif en 1948 mais automatiquement mu déclaré publiquement que ni objectif sioniste yi ce n'est pas Israël mais c'est toute la Palestine Palestine yëpp ñoo ko moom gis nga. lii nag bi mu déclaré loolu la créé benn conflit bu tar foofu ci zone boobu ci entre Palestine ak Israël commencé seen xeex bi mais Europe gépp les États-Unis l'Allemagne l'Angleterre la France pays gépp Europe gépp soutenir Israël boobu Israël il faisait même pas 5 millions de personnes 4 millions de personnes est-ce que matoon nañu état d'Israël à cette époque en tout cas xaw ma ñaata la ñoon mais à cette époque bari wuñu woon parce que léegi 9 millions lañ. donc il représente très peu de gens mais terewul ñu yor benn puissance militaire bu incroyable am arme yu puissante am arme yu lourd ba pare ñu soutenir leen ci wàllu arme ci wàllu ngàndaay mais ci wàllu technologie ci wàllu xam-xam nu ngeen di xeexe. Amérique ak puissance yooyu yëpp moo tax puissance ay gëléem lañu yu lonk ci seen bakkan yi buum di watat di xëcc Israël di leen xëcc ñuy watat comme gone gu ndaw gu takk ci bakkanu gëléem buum. di xëcc muy topp ko Amérique ak Europe gépp noonu lañ mel ci Israël. mooy yilif ñëpp daal. moo leen yilif spirituellement. yilifu leen ci wàllu nguur. d'accord donc ban Israël noonu la ñu mel yàlla moo leen favoriser. yàlla bi muy wax ni man yàlla maa yëkkati. njabootu ko Aadama. ak gu Noox. ak gu Ibrahima xam nga gum ci teg. gum ci teg. ak Imran pourquoi yàlla indi Imran inna allaha astafa nu Adama wa Nuuhan wa ali Ibrahim wa ali Imrana ala alamin mais pourquoi yàlla indi Imran indiwul beneen yonent 25 Imran boo ko yonent Imran lu waral loolu alaaji waaw xam nga Imran maamu juif yi la Imran boole woo ko ci bokkul ci yore du mën a du yonent quoi parce que xëy na 313 prophètes yi wala 24000 prophètes yi mën na ci bokk waaye 25 prophètes yi nga xam ne ñoom la ñuy reconnaître alxuraan xam leen ñu gën a kii ñekk ñi ñuy tànn. moom génnu ci bokk. Imran bokku ca. waaye nag Imran kilifa la mag la baay la maam la ci waa Bani Israël ndax moom mooy bàyyi Mariam. xam nga Faaxut góor gu ñuy wax Faaxut. moo yoroon caabi Jérusalem ci jamono boobu moo daan garder Jérusalem yàlla def amul woon doom. mu ñaan yàlla man de yàlla nag ma may doom soo ma mayee doom dama koy jox Jérusalem maanaam doom yi dañuy féetewoo Jérusalem rek. di ko liggéeyal yàlla may ko mu am ñaari doom yu jigéen mu xaw a ñaxtu doom yu jigéen parce que boobu góor la def ci bopp bi. muy ñaari doom ku ñuy wax Anatu bintu Faaxut ak Isa bintu Faaxut waxuma Isa waaw kay Isa bintu Faaxut ak Anatu bintu Faaxut mu jël ñaari doomam yu jigéen yooyu may Isa bintu Faaxut Zakaria may Anatu bintu Faaxut mu may ko Imran am ca Mariam jur Isa ibnu Mariam kon da ngay gis ni moom Imran mooy maamu ci lu bare bokk en tout cas kilifa gu mag la ci bànni Israël parce que ñaar ñi mu la tuddal inna la astafa Nuuhan wa Adama astafurlah inna la astafa Adama wa Nuuh wa ali Ibrahim wa ali Imrana li tax mu indi ñaar ñooñu wa ali Ibrahim mooy ñuy diriger àddina ci diine ba àddinay tukki maanaam njabootu yonent yàlla Ibrahima ñooy wàll yi ñooy yonent yi ñooy nitu yàlla yi ñooy xutbu zamaan yi ñi ngay gis ñëpp ñu nekk ay nit yu am cër ca yàlla yu kawe kawe ci njabootu yonent yàlla Ibrahima lañ jógee waaye ñi nga gis ñëpp ñu diriger àddina bi ci wàllu économie nekk ay président nekk ay gouverneur nekk ay Richard 80 ñoom ñëpp ñi ngi cosaanoo ko ci toppoon ko di nga gis ñi ci deretam wala ci meenam am na ci Imran ma nga cosaanoo ci laal na ci Imran waaw moo tax du ab yonent moo tax moo bokkul ci ku leen parce que mbiru àdduna la dirige d'accord moo yilif yonent Imran ku baax la woon góor gu baax a baax moom la woon moom ki nga xamante ni si mooy al Imran waaye ñi nga xam ne ñoo diriger àddina ci wàllu koom-koom ci wàllu pouvoir ci wàllu kii moo tax la reine d'Angleterre dafay wax ni moom descendant David la parce que Daouda mooy maamu Imran
donc même famille bi la Imran Daouda ci Souleymane wàcc ba ci Imran donc ñooñu ñoo mës di diriger àddina ci wàllu koom-koom moo tax la reine d'Angleterre dafa doon wax ni moom descendant Daoud la mais am na ñuy wax ni reine d'Angleterre descendant yonent Seydina Mohamed la am na ñuy wax ni sët la ci Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam la reine d'Angleterre moo tax mu respecté woon musulmans yi du trop ba sax am na ñuy wax ni sax mujj na nekk jullit di nga ko gis nii fu ñuy jàngee alxuraan muy jooy gis nañ ko moom la reine d'Angleterre yàlla rek a xam lu mu doon mais nit moom li nga gis nii ci kaw rek ngay mën a xam mais moo xam la nekk ci biiram xol ba dëgg la donc ñooñu ñoo mës a gouverner àddina muy waa Bani Israël malgré seen minorité bu ndaw loolu leen yàlla defal noonu nag moo indi guerre bii tey guerre bi nag li ko soutenir li ci laxasu ci ginnaaw yëpp c'est tout ça pourquoi Israël léegi mën a am capacité boobu parce que contrôle mystique contrôle boobu nga xam ne contrôlé na ko ñi nga xam ne ñooy gouverner le monde à travers la franc-maçonnerie. D'accord. Intérêt boobu la ñuy wër te intérêt Israël daf ne dafa bëgg récupérer la grande Israël. La grande Israël mooy lan. La grande Israël ñoom dañ ni Palestine gépp la Jordanie ci la bokk Syrie ci la bokk Liban ci la bokk. Irak ci la bokk Égypte ci la bokk Makka ci la bokk Arabie Saoudite. mais ñun kon bu ñu leen seetaanee bomb kon baa dina baax. kon bu ñu leen seetaanee est-ce que kon Alaaji dina baax parce que ñoom seen bët kon teguñu ko rek ci bande de Gaza bi rek mais kon ñoom seen bët teg nañ ko ci ba ci ardul Hijaz. wallaahi loolu mooy loolu la parce que ñoom dañu jàpp ni te loolu bu boobaa mooy tax ñu mën a contrôler le monde islamique. mais le monde religieux mooy parce que tey jii doole yi ñi nga xam ne ñooy baasu cosaanu diine islam dans le monde entier et zone bi boo ko waxee boo ko ci dindee l'islam jeex na. waaw dëgg la. xam nga wax l'islam bi. waaw l'islam jeex dëgg la. donc Israël bu ñu demee ba contrôler zone boobu ba moom ko loolu lépp bokk ci Israël mais l'islam sëñ bi dañ koy fay définitivement ci diir bu gàtt dañ koy supprimer. waaw. dañ koy supprimer ni l'islam jeex na jàkka yu toj leen ko transformer leen ko ay boîte wala ay bar mu jeex. ñu ni ku fi julleeti nangam dal la ku woor interdit nañ ko fi julli ay mosquée noddu jeex na fi alxuraan bi dañ koy dindi sànni samp yeneen téere yu bees modifier seen alxuraan bi bu boobaa loolu la ñuy jéem Israël bis bu contrôler monde bi danaan alxuraan dañ koy supprimer wala bu ñu ko supprimer da koy modifier danaan dañ koy bindaat. parce que ñoom bu dee wàllu franc-maçonnerie bi yaakaar naa ne dañ ko jàppee ñoom diine lañ ko jàppee. waaye bay. ñoom diine lañ ko jàppee kon bu boobaa dañu koy imposer par force te dañuy am doole bi. effectivement. xam nga maanaam diiney iblis la diiney seytaane la franc-maçonnerie diiney seytaane la diiney iblis la objectif am mooy xeex jële fi diine léegi pour nga mën jële fi diine fokk da ngay yor pouvoir yi yépp da nga koy dajale pour nga mën a xeex diine da ngay yor pouvoiru alal économie mondiale nga téye ko da ngay yor pouvoir temporel maanaam président ñuy gouverner di ñuy décider nga yor ko da ngay fexe ba yor justice nga yor ko da ngay fexe ba yor pouvoir militaire mooy nga ëpp ñëpp doole mën leen a écraser ci ñetti fan pouvoir yi boo ko dajalee ngëpp ko bu boobaa fi nga bëgg a contrôler àddina jëmee fa di nga ko mën waaw ku la neex mu xiif ku la neex mu mar ku la neex dëkk bu la neex taal heure bu la neexee nga arrêté ko contrôle décision yi yéen a koy jël loi yi yéen a koy bind waaw loolu de kooku de moom loo bëgg a tas mën nga ko tas. jeex na bu ñu xëyee ni bis ni ko tey daal ak ngóor jigéen léegi dagan na ay ca loi bi d'accord na ko par force ñun liñ ci man bu fi amee di xeex ci mbedd yi ak sànni xeer. walla jooy ba jooy deret jooy ba jooy deret doo ci mën dara. jooy ba jooy deret rek doo ci mën dara. doo ci mën dara waaw taxaw daal di sànni xeer. foo gisee góor jigéen toj bopp bi lii rek nga man yow lii rek nga man mais mënoo dem dindi loi yi mënoo ci dara. dëgg la parce que ña koy décider ñoom la. dëgg la liñ bëgg mooy am. booy dégg ñu naan dañuy voter loi bi c'est déjà programmé c'est dañu koy imposer ñun réew yi nga xam ne amuñu doole dañuy dikk nit ñi da ngeen di voter góor jigéen bu ngeen lànkee góor jigéen ñu ne ah bon ñu ne ah baax na. ñu takk suñu biir. takk seen biir ngeen commencé lot sa gouvernement sonn xoqat ñu ne ko ah boo nangoo signé loi bi rek 1000 milliards yi ñu taxaw di la xaar ñu investir ko suba ñu indi leen. léegi boo gëmul yàlla nag da nga koy signé. ah mais sa réew sa population duñ la comprendre dañ lay attaqué. liggéeyoo réew mi dañoo xiif dañoo sonn liggéeyal loolu lañ lay wax yow nga gis ni nekkate yow alal ji yoroo ko ñii ñoo la koy jox te ñii dafa am lu ñu lay imposer loo xam ne ñoom bëgguñu ko est-ce que mën nga leen a expliquer ni leen man kat awma xaalis
waa bànni Israël ñoo am 1000 milliards pare pour jox ma ko waaye dañuy il faut ma signé góor jigéen population dañu mën a comprendre loolu. ah déedéet. kon mënuñu comprendre lool. alaaji yëf yi ay sew sew la de. wallaahi. waaw yëf yi ay sew sew la de léegi xam naa ko dañuy tourné waat nag ci yaa ngi ci li waral xeex bi yàgg na ñuy xëccoo benn parti boo xam ni ñi ko àtte dañu àtte ni dañu ko xaaj ñetti xaaj lii Israël yi ñoo ko moom lii Palestine yi ñoo ko moom. bii nag kenn moomu ko muy fi nga xam ni fa la baytul muqaddis nekk. te baytul muqaddis yaakaar naa ni symbole la ci diine islam. ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu déparé ci rañaanam gu mag googule bi mu déparé Makkatal Mukarram foofu la dem. wallaahi subhaanallazi asra bi abdihi laylan min al masjidil harami ila al masjidil aqsa waaye déglu li ci yàlla wax. allazi barakna hawlahu. waaw effectivement. allazi barakna hawlahu. moo tax effectivement. kon yaakaar naa ni. waaw loolu tamit war nañ ci def taxaw seetlu ñun jullit ñi ndax alladi barak naa xawlahu kon yàlla ma barkeel la wër. ardul ijaaz boobu yépp la. ok suuf si nga xam ni yàlla barkeel na ko du rek Jérusalem. mais li ko wër lépp am. mooy Syrie Jordanie dëkk yooyu yëpp yàlla daf ci def barke. xam nga yonent yàlla Suleymaan bi mu tabaxee Jérusalem ba pare dafa génn taxaw ci bitti mbooloo mi wër ko mu tàllal ay loxoom ci kaw. ni yàlla maa ngi lay ñaan jàkka ji ku fi duggati julli ñaari ràkka yow yàlla na nga ko nangu te damaa bëgg bu fekkee ni nangu ko sama ñaan nga wan ma ko fii mu jekki-jekki benn leer dikki jóge ci asamaan ñëw wër leen ñoom ñëpp ñu taxaw mbooloo bi leer gi wër leen ba kenn gisatul sa moroom ab diir leer gi ni far dem yonent yàlla Suleymaan ne alhamdulillahi rabbil alamin moo tax juif yi xam nañ la mur des lamentations foofu boo fa demee loo fa ñaan yàlla def ko foofu nga gis juif yi taf fa seen loxo yi naan nii mur des lamentations boo fa demee loo fa ñaan yàlla da koy nangu est-ce que gënul gaaw fépp sax est-ce que yoo xam nga tubaab yi gëmuñu ay taxaw ci ay miir di wéeru ko di ñaan déedéet waaw boo gisee juif yi ñëw di def loolu nga yaakaar ne ndox dañoo dof moo tax ñu koy def kon am na lu ca laxasu chet kon am na lu ca laxasu pourtant léeg-léeg gis gars yi di ko def nga leen yedd ah xamuñu mur boobu mooy ancien palais Souleymane bi li ci ba fa daanu la ca des moo nekk palais ba jinne yi tabaxul moo nekk noonu moo tax ñu koy mur des lamentations wala yazidanna kashiran minhum ma unzila ilayka min rabbika tuxyaanan wa kufran wa alxaynaa ba'dahumul adaawata wal baxdaa kullamaa xadu naaran lil harbi atfa'ahaa Allahu léegi nag ñoom dañoo dikk gis ñi ko amatuñu contrôle àdduna ñu ne nañ ko taal àdduna takk ñoom waa bani Israël xam nga guerre bi ngay gis ni tey Israël ñi mu songee Palestine tey bombardement yu metti yi ñaar la ci boole pour déclencher guerre mondiale xanaa xam nga ni du Russie guerre rek la bañ. ah bon bugg ko mais dañ ko forcer parce que dañoo gis ni ñi ngi daanu xam nga lu waral loolu. lu waral guerre bi ngay gis Russie Israël la. printemps arabe bi nga fi doon gis Israël la. Israël moo xëy benn bis woo leen mooy surgaam yooyu yëpp ci àddina bi américain yeeg français ak Europe gépp ni leen nag damaa bëgg réew yi ma wër yëpp président ya fa nekk dañ maa bañ man Israël damaa bëgg ngeen jëlee leen fi président yii diw ak diw ak diw samp fa ñoo xam ne bëgg nañu man Israël ci lañu créé printemps arabe boobu créé soulèvement ci dëkk yëpp créé fa ay rébellion ñu xeex Iran xeex ci lañu reyee Kadhafi ci lañu reyee Libye kii kon Saddam Hussein ci lañu reyee ki mën di res président bu xool bu président Égypte bi gagné élection clairement ñu xëy ni ko càppit dindi ko fa rey ko jël teg fa ñeneen kenn ngaangul ci àddina bi ñu def partout dëkk yi nga gis yëpp ñu échoué Syrie pourquoi ñu échoué Syrie parce que Russie moo ñëw soutenir Bachar al-Assad parce que Russie moo ñëw jàppale ko ñu xeex mënu luñ ko dara xam nga rébellion bu tar lañ fa créé Bachar résisté ndax armée Russie ñoo ñëw xeexal ko taxaw ko ñu soog ni kon suñu problème du ñii suñu vrai problème Russie la kon fekk ngeen fexe ñu diviser Russie tas ko néewal ko doole. d'accord foog ñu isoler la Russie isoler. ndax ñu mën a am. ndax ñu mën a am contrôle bi ñu bëgg sur le reste du monde bu ñu demee ba contrôler monde bi yëpp nag ñu soog a jublu nag ci Russie. Russie nag xam na ko ñu jël nag léegi dëkkandoom boobu muy ki muy xeexal nii. du Iran wala Palestine la. non Russie.
jël ko fénq ko ci kawam mu commencé réclamer ay territoire di def ay affaire nekk def yi muy def yëpp crime yi muy def yëpp pour provoquer la Russie ci la Russie ñëw imposé wu teg li mu teg indi pouvoir militaire am aha ñu jàpp ni foofu lañ mën a jaar pour néewal ko doole faf mu échec Russie boo tax boo dégloo da ngay dégg doo dégg seen président bi di la wax ni la damay xeex ak l'OTAN wala damay xeex ak Europe wala damay xeex ak Amérique. daf ne dañuy xeex avec le nouvel ordre mondial. d'accord moom loolu lay déclaré. moom loolu lay déclaré c'est une guerre contre le nouvel ordre mondial en réalité guerre bi muy xeex bu loolu la. en réalité guerre bi du guerre Europe du Amérique nouvel ordre mondial nouvel ordre mondial nag mooy ñooñu ñëpp ci liñ biir lañ bokk. ñooñu ñoo amul Russie parce que Russie dafay représenter menace dafa leen di contrer moom tam mu dem lié ak Chine xam nga am ay alliés ànd ak Iran puissance militaire la ñu gis ni Russie li ñu doon foog lépp pour daaneel ko au contraire daf koy yëkkati Russie mi ngi ciy génn daf leen di gagner économiquement daf leen di gagner. mooy guerre bi ñu gën a ragal du guerre militaire bi la ñu gën a ragal mais guerre économique bi la ñu gën a ragal. te Russie daf leen mi ngi jël yoonu gagner leen. ñu xam ne bu leen gaañee dañuy nasax fi la ñuy doxee ba faw Afrique da leen di bàyyi da leen di quitter Afrique daf leen di quitter ñoom bu boobaa dañuy pauvre ba pare reste du monde bi yëpp dañuy coaliser ñoom ñu nekk ñoom waa bidonville yi ñu ne ko lii bu naree am nañ ko taal lépp jeex ñu reprendre ci base yu bees moo tax yàlla ni à chaque fois kullamaa awqadu naaran lil ardi atfaaha Allahu loolu yàllaa ko wax ni sëñ wallaahi chaque jour ñoom waa bànni Israël yi ngi jéem a taal safara man yàlla ma fayaat ko da ngeen a fàtte wax boobu. wallaahi allahu akbar. moo tax ñu attaqué Palestine di ko bombardement yu métti ci instant bi parce que dañu am ñaar mooy ci lañ moo leen permettre ñu mën a provoquer guerre mondiale benn bi c'est Russie dootu leen tal la ñu jàpp kenn dootu leen tal fi mu ne nii kenn tal lu leen neex mën nañ ko def Palestine profité ci def ko ci moment parce que Russie am na leen lu mu tal. loolu lañ jàpp moo tax ñu def massacre yu ñaaw génocide yu ñaaw yi nga xam ñu koy def ci biir Palestine. wallaahi ñun reste du monde lan lañ ci mën ñun toog di jooy. toog di jooy. ak di jàng ay kaamil. wallaay loolu rek lañ ci mën. jooy. ak jàng kaamil jàng ay kaamil naqarlu mettitlu. te nga tey jii France bu xëyoon benn bis ñëw bombardé Sénégal de tant que Russie demul ba génn ci guerre bi ba mën a am puissance ñëw taxaw soutenir France bu xëyoon benn bis ñëw bombardé Sénégal def 1 million de morts dara du xem ay wax rek mooy am. France nous condamnons fermement la France li mu def c'est pas normal France warul bombarder Sénégal wax rek mooy am wax rek mais dara du am. mais jëf du am. kenn du jëf kan mooy jëf mais France mooy Amérique mooy Europe ñoom ñëpp benn la mooy ñoom ñëpp c'est le nouvel ordre mondial. ñoom ñëpp c'est l'ONU ñoom ñëpp c'est l'OTAN benn famille bi la. il faut que moom beneen puissance bu leen mën a contrer buy tax bu boobaa dootuñu ko ñemee. d'accord mais de tant que loolu amul moo tax de tant que Russie gañewul guerre boobu. ñun Afrique ba tey dafay des ñu mën a am liberté bi ñu bëgg bu boobaa dañu lay imposer benn affaire mënoo ko ñëw massacrer dara lu xew dañoo ñëw taal Libye rey fa président dëkk bu stable bu puissant am doole am ay milliards am pétrole kenn du jënd essence kenn du jënd gasoil dara duñ ko fay. ñu nax leen ba rey seen ñëw nax leen créer fa rébellion s'il te plaît créer fa rébellion dañ bàyyi xel rébellion du rébellion du ñu ngay gis dafa am ñu nekk derrière ñoo xam ni l'OTAN la Nations Unies la ñoo nekk derrière rébellion yi nga gis yëpp ci àddina bi loolu nañ ko xam mënuñoo xëy sa rébellion boobu ñu jox ko puissance militaire bu sa armée amul mu attaque sa réew guerre ak yow daaneel la fa nekkoon te rey dëkk ba ñëpp. dëgg la ñu créé fa rébellion bi ñoo jàppale leen bombardé ba Libye mokk ñu jàpp Kadhafi rey ko rey bu ñaaw. Égypte puissance bu toll Égypte dañoo ñëw ñu coppet président ba fa nekk génnee ko yóbbu fële exécuté ay centaines de personnes ba ci ko ndarga mu teg fa ka leen neex dara xew si Iran si Irak. dëkk yëpp dañ leen attaqué bombardé leen def fa ay milliers de morts dara du xew. waxtuma ak ñun Sénégal su ndaw si ak ay Mali ki Burkina Faso nga xam ne ay wanag rek lañ. wallaahi mat na bàyyi xel. moo tax il faut que nit ñi demee comprendre ni lii tax ñu mën a génn ci situation yi nekkul affaire maanaam fipp rek. mais dafay tegu ci xel ak xam-xam ak tegu ci ñu xam ni mbir yi il faut que suñu dool ñu am fenn fu ñu ko jaar. pour mën ko atteindre. mais tant que loolu amul bu ñu xëyoon benn bis ni fipp nañu génn nañ ci nangam maa la waatal ci alxuraan ni la ay bomb lañ cee jëlee xiif. wala ay massacre yu ñaaw yoo fiy gis parce que kenn du taxaw di la ci dimbali. wax doo ko la ñuy def. bu boobaa yeneen réew mi nañu gën ñu condamnons les attaques au Sénégal nous condamnons fermement les bombardements de la France. loolu fajul dara. du faj dara mais loolu bis bu nekk mu ngi si àddina bi il faut que ñu comprendre. loolu fajul dara baarakallahu bu ko defee xam naa ni. xam naa bala ngay tàggoo alaaji